projet bi nak liko taxaj jog moy jappale ndaw ñi ci walu liggey bi ñuy def ci walu mbay walu sam walu nop ak walu yar ay garab yoyep projet bi dafa jëw pour jappale jeune yi pour que ñu mëna am xey bu baax mëna am os également revenu bu baax manam kom bo xamne dina leen mëna permettre ñu mëna tok ci seen gox yi gagner seen vie mëna dundu ci li nga xamne mom lañuy liggey donc lool motax projet bi jog tay nak ñu ñëwoon comme at bu jot dañu wara woné na lan lañ wara liggéey ci at mi tay ñu ñëwoon nak dajalé comité régional de planification muy kurel bo xamné mo wara saytu mo wara valider manam mo wara deugal li nga xamné moy liñ wara def ci année 2021 bi tay nak ñu ñëwoon di leen présenter lolu ñu nga xamné moy PTBA bi et donc sur muy planification annuelle bi ñu wara ki mettre en œuvre 2021 ñu ñëwon tay doon leen ko présenter acteurs yu bari téw fi tay muy service technique déconcentré les autres projets et programmes ak également les organisations de jeunes les organisations fêtières etc donc les responsables de filière ñom ñep ñu ngi téw tay ba examiner ak ci jital gouverneur ñu examiner ba approuver tay ji PTBA bi nak montant bi mu ngi tollu ci 1 milliard 302 millions way yeungu yi ci walu ci wax na ko legi ci walu mbay lay doon wala walu sam wala walu nappu gi nak yaru jeen yi lañ gëna jital manam aquaculture donc lolu ak aussi ci walu yar garab yi muy wax sylviculture donc yoyu moy yeungu yo xamne ndaw bu ci yeungutu te ndaw bu ci yeungutu aussi doonu rek ci production bi kesse chaîne de valeur bi yep lañu jël en compte muy production bi transformation bi ba ci commercialisation bi donc lolu yeb dañ ko jël en compte te fuñ ci tollu aussi jeune bi li nga xamne soxla nako ci appui mom le projet bi diko andil budé né formation la soxla dañ koy former su féké formation bi bu paré dafa soxla financement ñu financer ko ci capital K7 bi may wax capital de démarrage bi nga xamne 400 millions la su féké né tamit amna financement mais dafa soxla accéder ci marché pour mëna jaay produire aussi dañ ko ci jappalé maintenant su féké amul financement ba paré bokku ci catégorie bi nga xamné ñom lañuy wax ay agripreneur ñi nga xamné ñom commencé nañu liggéey am ay activité mais dañu soxla financement pour gëna développer sen activité ñoñu nak dañ leen di mettre en rapport ak suñu partenaire financier yi nga xamné ñom dañuy signé ak ñom convention pour ñom ñu mëna financer jeune yoy bu ko défé ñun ñu continuer def suivre leen ba ñu mëna mettre en œuvre sen activité ba mëna am ben revenu décent bo xamantene bi dina leen mëna permettre ñu tok sen gox ak sen gox goxani pour mëna gagner sen vie wa pour agripreneur yi ñi nga xamné ñi dañu nek en activité ñu ngi ci soxla pour année bi 1000 quoi manam jooni lu tollok jooni ndaw yo xamantene bi dinañ leen appuyer ci financement bo xamantene bi du doon xaliss mais liñuy soxla la ci matériel liñuy soxla pour mëna def sen activité mom lañ leen di jox pour ñom ñu def ko ginnaw buñ leen former ba paré quoi donc loolu lañ leen di jox benen budé ñi nga xamné nak ay ndaw la ñi nga xamantene bi ñom ñu ngi ak activité am nañ sen entreprise bu bop ñoñu mom pouré ci walu financement dinañ ci jappalé ñu tolok manam ñenti témèr ak juroom ben fuk ak juroom ñaar.